kooru Baye Seex seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Caaroy librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax kër Maganeex di garab guy leeral bët di raxas deret te baax lool ci wàllu kàttan ñoo leen di may kooru Baye Seex wa innahu la kitaabun aziz wala fiyeek arab yeek ajam yee ci yam ku ñëw duy ba feesal nga des fii palax wala fiyeek arab yeek ajam yee ci yam ku ñëw duy ba feesal nga des fii palax amul géej gu lay jéema dab ci ngëneel na bur yàlla sellee nga sellee ci ndox nuroo woog lu nit xam nuroo woog leneen nuroo woog lu nit réere muy jëf di wax nuroo woog lu jinneek malaakay xalam yaway alquran géej gu dul fer du nax nuroo woog lu jinneek malaakay xalam yaway alquran géej gu dul fer du nax hidaayaak hadaayaak njubak yërmande nga làmboo te ngottoo ku ñëw din ko jox lalal romb jaan toog di waxante ak ki moom jinne moom nit ci wax ji mu wax ku réerey mbiram laaj ko sayxul xadim ni toolam bi naatee jiwam wii la tex ku réerey mbiram laaj ko xaadim rasul ni toolam bi naatee jiwam wii la tex teraangay sunub téere tiim nay xalaat terub toggalay waate day faj ku tëx bu koor tedd bay tiitaroo may ki gën ci weer yépp daa fonk des wiñ ko jox aleykum bi qur'aani waay jàng leen ko day rammu ëllëg bu yuur yi di bax ziyaadun safaa'un salaamun shifa ni ngay lugge mettiiti xol jar na wax yoreel naa la cantu xol ak canti ruu lanuy xëy di raas lépp mi ngi nii ma sex yoreel naa la cantu xol ak canti ruu lanuy xëy di raas lépp mi ngi nii ma sex zabuur ak la tawreetu linjiilu lëm ci say ndaa la toqee nga des fii palax zaboor ak la tawreetu linjiilu lëm ci say ndaa la toqee nga des fii palax wa innahu la kitaabun aziz